xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. jërë ngeen jëf ci ànd gi ak ñoom ci chaîne bii di Buzz 221 HD le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye moom mii day daal dinay bëgg a joxe ab suufun bu yees ci wàllum industrie minière nationale. ci conseil des ministres bi ñu doon amal 12 novembre daal dinay réaffirmer ambition yi mu am ngir nag daal di bâtir ab cadre boo xam ne bu transparent lay doon waaye itam bu gën a performant lay doon waaye daal di koy teg nag ci li nga xam ne moo di ab futur code minière adopté lu jiitu nag fin atum 2025 bi objectif bi nag daal mooy ñu gën a valoriser les richesses du sous-sol maanaam kon yi nga xam ne am nañ ko ci suufu Sénégal muy pétrole beeg gaz beeg yu ni mel. waaye ba tey loolu yi ñun ñi mu ngi stimuler la transformation locale et renforcer la contribution du secteur au développement industriel du pays. ci dynamique boobee ba tey le chef d'État mi ngi demandé le lancement du pôle industriel de Matam ñu daal di koy dijjee nag ak li ñuy wax l'exploitation des phosphates maanaam daal foofee ñu war a fa exploiter kon phosphate bi nga xam ne am nañ ko ci réew mi ak création d'un comptoir national de l'or symbole de souveraineté économique retrouvée. ba tey moom mii nag mu ngi appelé li nga xam ne nag moo di ab gestion rigoureuse des fonds destinés aux collectivités minières et à la modernisation des entreprises publiques du secteur afin de consolider un modèle minier à la fois productif et durable. Publicité au Sénégal, le gouvernement a adopté un nouveau code pour encadrer l'ère numérique. Gouvernement bu Sénégal nag daal ñoom ñi daan nañ valider mercredi ci conseil des ministres ab projet de loi instaurant un nouveau code maanaam ab code bu yees kon bu jëm ci wàllum publicité texte bi nag daal mi ngi succédé la législation de 1983 bi nga xam mooy moderniser en profondeur le cadre juridique du secteur lu toll ci 178 articles contre 17 auparavant mi ngi visé nag daal ngir ñu réguler plus efficacement les pratiques publicitaires waaye répondre tamit ci enjeu yi nga xam nag daal daf koy posé ci wàllum transformation digitale mu nekk tamit ab waxtaan boo xam nag daan nañ koy amuloon lu yàgg lool entre autorités yi ak professionnels yi maanaam ñi nga xam ñoo yëngu ci wàllu woowu mu nekk ab réforme boo xam ne nag ñu ngi koy xaar ngir instaurer plus de transparence et d'éthique dans la communication commerciale par ailleurs. ba tey conseil des ministres bi nag daal ñu ngi approuvé nañ ab un décret définissant le fonctionnement du conseil consultatif des jeunes waaye tam daal di confirmer la volonté du gouvernement ngir nag daal di impliquer avantage bu baax a baax xale yi ci li nga xam ne moo di politique publique bi. remaniement à l'APROSI le chef d'État daal nay dàq yi nga xam ne nag moo di Amadou Gueye daal di envoyé ab signal fort de transparence dans la gestion publique. Le chef d'État Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal nay nommé Mamadou Lamine Ndiaye ca bopp APROSI muy l'agence de la promotion des sites industriel mi APROSI mu daal di remplacer Amadou Gueye décision boobu nag daal ñu ngi ko jël ci conseil des ministres bi ñu doon def mercredi loolu yi daal di nekk ci ab dynamique de redressement et de contrôle plus strict la gestion des structures publiques changement boobu nag daal di ñëw jamono bi nga xamee ne am mission d'audit daan nay nekkoon en cours ci lu jëm ci wàllu administration bi génn waaye nag daal di pointé plusieurs irrégularités présumées maanaam daal kon daal di gis ay irrégularités yu bëree bëri ci gestion financière boobee ci l'agence boobee waaye nag loolu kon moo tax Bassirou Diomaye Diakhar Faye moom mi daal di koy dàq moom mi nga xam ne moo di Amadou Gueye daal di koy remplacer daal fete kii ñuy wax Mamadou Lamine Ndiaye. Division des fausses nouvelles, Abdou Nguer condamné mais libre sont co-prévenus acquittés. Le tribunal correctionnel de Dakar daal nay joxe verdigam ci affaire bi nga xam ne moo doxoon ci diggante opposition diggante Abdou Nguer Pape Amadou Ndiaye Diaw ñu ko doon toppee propagation des fausses informations sur les réseaux sociaux premier bi nag daal nañ koy reconnu coupable et condamné à 6 mois de prison dont 3 mois ferme muy Abdou Nguer waaye nag daal koy def ab demande bu 200 000 francs CFA moom mi nag jot naa tëdd dale boobee nga xam ne nag moom jot naa tëdd li nga xam ne nag daal moom la ko daal di teg ci ay daan ko accusé boobee di ab détenateur d'un compte TikTok daan nañ koy acquitté boobee nag daal ñu daal di wax ne kon ab procédure bi nga xam ne déclassé woon nañ ko ginnaaw ab publication ci ab faux profil boo xam ne moom la daal defoon yëkkati woon ci yenn kàddu yi wala doon ko dugal moom mi kon daan nañ koy acquitté toppi wuñ ko dara. Campagne agricole 2025 Diomaye Faye presse le gouvernement pour un démarrage avant fin novembre.
président Bassirou Diomaye Faye daan nañ demande gouvernement bi nag ñu daal di accélérer les préparatifs du lancement de la campagne de commercialisation agricole maanaam kon ñu commerce ñu jaay maanaam gerte gi loolu nag daal ñu war koo def avant la fin du mois de novembre ci un conseil des ministres daan nañ insisté bu baax a baax nag daal ci am solo gi nga xam ne am na ko solo ngir ñu mobiliser rapidement moyens yi nga xam ne am nañ ko muy ay moyens techniques administratifs et financiers ngir nag daal di mën a assurer ab opération boo xam ne bu am solo lay doon waaye boo xam ne nag producteurs yi dina ci gis seen bopp bu baax a baax moom njiitum réew mi ba tey nag daal daan nay exhorté ngir nag ñu daal di relancer la production de la Sonacos waaye tamit daal soutenir huiliers maanaam ñi nga xam ne kon ñoo yëngu ci wàllum diw ñuy huiliers privé yi maanaam ñi nga xam ne ay entreprise privée lañ yor tey jaay diw ngir nañu daal di renforcer filière boobee bu baax a baax waaye ba tey moom mi ngi réaffirmer engagement bi nga xam ne am na ko ngir consolider le rôle stratégique du Sénégal dans l'industrie sucrière maanaam rôle bu am solo bi nga xam ne moom Sénégal am na ko ci wàllum sucre yu ni mel secteur la boo xam ne bu am solo la ci lu jëm ci wàllu souveraineté alimentaire et de la dynamique industrielle nationale. Seydi Gassama directeur exécutif de la section sénégalaise d'Amnesty International moom mii day bëggul jël benn risque ci ay menaces yoo xam nag jàpp na ay menaces yu sérieux la daan nay déposer ab plainte officielle auprès de la division des investigations criminelles DIC ngir menace de mort et injure publique. La plainte a été déposée par son conseiller maître Amadou Diallo. affaire bi nag daal ginnaaw bi nga xamee ne ab publication bu Seydi Gassama def ci réseau social Facebook daal ci post boobee moom mi daan na wax nag daal moom mi nga xam ne ab activiste la des droits humains daan nay qualifier le président Macky Sall de amnésique en réaction à une de ses récentes déclarations publiques loolu nag daal auteur des comptes mis en cause d'abord a réagi publiquement sur la publication avant d'adresser directement un message privé à Seydi Gassama. Dans ce message il lui aurait signifié qu'il méritait la mort maanaam kooki kon dafa commentaire ginnaaw ba mu yónnee message ak Seydi Gassama ni ko yow da ngaa war a dee loolu daal laa di xamle ci commentaire yi waaye ba tey moom mii daal koy xamle nag daal dina lijjanti ay mbiram propos yooyu nag daal Seydi Gassama jël ko à la légère daf ko jël très sérieux division des investigations criminelles DIC daan nañ leen saisir ci boobule mbir ab enquête daan nañ koy tëji jamono ji ngir identifier ki nga xam ne moo def lu nu mel waaye dem daal koy interpeller moom mi nga xam ni mu yëkkati ay menace de mort daal koy teg ci kaw Seydi Gassama. Inculpé et placé sous mandat de dépôt par le juge d'instruction financière pour complicité présumée dans l'affaire Madiambal Diagne Serigne Madiambal Diagne bi di marabu Serigne Mor Mbaye daan nay contester la décision daal di saisir la chambre d'accusation de requête en annulation de la procédure daal ko daal di sàkku ñu annuler procédure bi bu ñu sukkandikoo ci Les Échos mi nga xam ne moo joxe information boobee ci parution bu Jodem l'avocat bi nag daal l'avocat bu guide religieux bi daan nay jàpp ni procédure bi nga xam nag daal moom lañ tegee loxo seen bi ba inculpé ko loolu nag daal dañoo violer la loi comporte beaucoup d'irrégularités maa ngi kon dañoo violer ay loi wam te gis nañ nag daal am na ay irrégularités yu bëree bëri mu nekk en prison depuis le 30 septembre 2025 marabu Serigne Mbaye ñu koy giñ complicité avec le journaliste Madiambal Diagne fondateur du groupe Avenir Communication ci ab dans une affaire supposée de blanchiment d'argent et de transfert suspect de fonds évalués à 21 milliards de francs CFA. di leen jaajëfal bu baax a baax ci ànd gi ak ñun di ñaan ngeen abonné suñu chaîne activé cloche notification bi ngir dara bañ leen raw jërë ngeen jëf.